barke borom Tuuba uskur bi fadlika saxyi wardayanna bihi yaa man bihi sirtu daa hadin walam amili hadabtu qatili siwa rabbi lam yanhu sawa wa innani uri sawa sabili rabbil alami tawfiqu rabbi nadaha biira laha fantazaha wali siwaaya zahzaha kulla thaqan wa zullami bismillah déglooti leen ma soññi ndaw ñi dàggi leen xam naa ne sax fàttewu leen bis bi te mooy 18 safar bismillah déglooti leen ma soññi ndaw ñi dàggi leen xam naa ne sax fàttewu leen bis bi te mooy 18 safar faslu mu daw ñu làbbali ëlleer lu ñaw ñu feddali ku dul taxaw mooy yeggale taxaw amul 18 safar ku mën a woy war na mu woy ku mën a jooy war na nga jooy te jéem a jëf ngir bañ a sooy màggal bisub 18 safar bis bi ya tax ñu nekki gor te moo taxit ba dun ñu cor moo tee ñu yeew ñu mel ni jur ndéem xam nga lii fonkal safar nekk ji tey waajal geneen màggal tebul booleeg leneen màggal niroowul ak leneen bu leen wutal wujju safar sun biti ak sun biti baay ak sunu maam ak sun nijaay di wàcce kaamil tey jataay fasaale leen ci biir safar te bis bu dul màggal gi sax jarul di def cuuju pitaax ndax lépp day dee ba fënax nan ngoy bisub 18 safar way dee ya xam nan luy safar safar dafay fekku naqar xéewal ya dal di leen di wër ñépp ne wii weeray safar aljana yees xéewal yi yees safaan ñu teggi seeni tiis li feek bisub màggal di wees kenn du fa seeru aw naqar ku weddi lii nga laaj ku xam Seex Saalihoo ko wax ma gëm ku yeewu def ko muy bisam maslaa ci bis bu dul safar màggal gi mooy texeeg murit te mooy texee di ci marit ci lan rawante ñun murit ku yeewu day fonku safar màggal gu jàll yokku am yoonu murit gàddooti ndam marit yarus ñoo ñàkk jom te ñàkk tawfiix niw sagar ku dim murit jóg jot na kat mbaalu ko moy nga perte kat sa sas wi góor-góorlul mu mat te jëf bisub 18 safar borom Tuubaa kenn du ko naax njàccaar la xel moonu ko jox sun junni yi moonu ko jox goreel te jëf 18 safar ku dof di say mooy jéema nax Ahmadu moom jaawale sax faat na ci moom jógal te fëx ba dun la man 18 safar jëfal te jël doo mën a jël loo fi jëful murid wutal saw nag tereen di door a sol mbasee yurit ci biir safar jëfal te bul doy loo itam sa jëfi baay bul ñàkk jom mbaasab sëriñ lii nang ko xam ku nekk jëfam 18 safar fexeel sa baay ba bum la raw fexeel sa doom it bum la raw sab taalibeet ba du la raw yow sëñ bi jëf 18 safar ku la ci raw raw la ba faw wu faw yow dawal ba raw borom Tuubaa ko wax ca kaw njëkkante bey 18 safar sa baay lu waqi nan ko suul te sab sëriñ yow dee ko xool balum ci jëf nga def ko tool te bay ko waajalee safar màggal xamul doom ak i baay sëriñ bi ak dongo bi kay ku jëf ñu jox la luy safay fexeel ba raw raw ci safar maam Seex ne woon na ku yebal sa doom mu dem liggéeyi ji na borom Tuubaa sa cër la jël nekk sa baay te yaa ko jur ku ci yebal sa soxna it saa bu ñëwee yaay woddukat dugg ci waañ wi togg yot ko tey ne moom mooy sa jëkkër ku ci yebal sa taalube toog muy liggéeyal sang bi saa bu ñëwee ngay dongo bi muy sa sëriñ lii lu ko jar
kon mbir mi leer na màggalal màggal safar moo lay jagal kin dalal ak ki koy dalal ñépp la jëf war ci safar ndigal li ñun ñépp a ci yem ku di murit fexeel ba am loo def ci bis bi door a dem Tuubaa di teew 18 safar mag ak ndaw ak góor ak jigéen fexeel ba am yóbbal bu duun boo yóbbu Tuubaa te déwén nga jéema am gëléem te tër naa far taxawlu kon te ñaan Cheikh Muntaxa xéewal yu duun yaram yi wér lépp di xiin di doot di waame fii safar jëwrin Abu Bakirinum sëñ Moor mi doon ku ñàkk kem ci fonk màggal am na jom du waaj lu dul 18 safar yal na ko sëñ bi yokki ndam yokku ko kattan mook ñoñam ak ku ko sopp mbaa nga dem daaraam bisub 18 safar bépp murit yal nan ko jox lu seddu xol ne ko ko fuux murit bu ñuul mbaa muy bu weex bam mën a waaj 18 safar ma tamba joom mi koy biral yal na ko sëñ bi dolli ndam yokku ko xéewal mook ñoñam bañ ma ñawaaj 18 safar amiin ci barke Seyxuna Seex Muntaxa màggal bana dootu fi mel ni bii xanaa di waajalaat beneen safar bi ka saaltu maaliki kaw ni ya nuura saaliki wadan jida binnaasiki bi man jala wal mubhami waan yaquuda linnabi fi abadim binnuxubi salaamayil muqarribi bilantihan wal maxtami waan yaquuda linnabi fi abadim binnuxubi salaamayil muqarribi bilantihan wal maxtami subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin